asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam naa ne dina xaw a jafe waaye nag ñu jël ndigal rek ci sang bi ñu waxee ci ndigalam. xam naa su waxee ba pare képp kuñ joxati parole pour nga wax dafay xaw a jafe waaye nag ci ndigalam ñu sof rek ci ay waxam ndax damay wax naan li mu wax fii doy na sëkk ci ku bugg a jëriñu. xanaa kay la suñu góor gi doon wax rek ne bépp jotaay booy dem ba jógee fa te mënoo faa jëlee dara nee na jarul dem. waaye yaakaar naa fii ku fi ñëw tey te bëgguloo yóbbaale am nga ko su fekkee ne dégg nga liñ fi wax. sëñ bi nag ci ay waxam dama cee dégg lu bare ndexe déglu rek taxul a dégg téetéet waaye nag dégg moo am solo waaye wax na fi loo xam ne képp ku am dégg-dégg doy na sëkk suñ tàllaloon loxo mu ñaanal ñu dem ba déwén it mën nañoo doyloo lim fi wax yàlla xam na ko. xam naa bala ma dugg ci li ma bëgg a wax rek sëñ bi damay 50,000 la xanaa présenté ñi nga xam ne ñoom laa àndal. maa ngi ànd ak suma mag suma xarit Ibrahima Lo. maa ngi ànd ak ci jotaay bi suma rak Suley Thiam. maa ngi ànd ak suma rak Mamadou Gadio. maa ngi ànd ak suma xarit Ali Bitey. ci délégation bi ma àndal it maa ngi ànd ak soxna si moo jiite délégation bi wala sumay soxna bokk ndax kee suma soxna la kii suma soxna mag la kële suma soxna rakk la kon sumay soxna laa àndal. kii nag di kenn ci ñoom ndax moo nekk ci gannaaw soxna si du tàyyi du bàyyi du nangu soxla si def dara lépp lu mu yëkkati moom moo ko yëkkati lu mu yëkkati rek mu ne ko tegal ba tax na bi ñuy ñëw bi mu ko yëgee mu ne fokk mu ànd ak ñun. su ma paree ci présentation bi nag li ma ci bugg a dolli sëñ bi mooy alhamdulillahi rabbil alamin dañuy sant yàlla ndax dafa am luñ ko ñaanoon am lum ci may ñu gis ko ndax bés bii daaw dey fii lañu fekkoon ba ci suba gi fekk maa ngi jëm njaween ñu ñaan yàlla nga ñaan ne yàlla nañu yàlla may teewee ndegeen déwén ba ñuy teewlu nag ñu dugaloon ci ne suñu yàlla mayee fekkee déwén yàlla nañu may kattan ak tal ba ñu mën a fekkewaat jotaay bi kon loolu yàlla may nañu ko kon loolu dañ koy sante yàlla. loolu leneen lu mu ci dolli rek man damay jàpp ne bénéfice la ndax loolu ñu ko ñaanoon mu may ñu ko defaluñ ko lu toll noonu mukk da koo def ci mbaaxam rek ndax kat su fekkoon ne day natt liñ ko defal mu war a tax mu bàyyi ñu fi daaw ba ren yaakaar naa ko ci mel ni man xaw ma ndax da nga am benn bis sax ndax defaluñ ko lu toll noonu waaye ci mbaaxam ak yërmandeem ak taataan ko ci jëmm yu baax yu mel ni yéen
bu ñu ñaan toujours rek dañuy joxuñu foofu xëy na bu dee ñun rek duñu ko mën a walla boog ci mbaaxam waaye nag ci seeni barke mën nañoo may lu ëpp loolu ndax kat dégg nañ fii ci say wax nga wax loo xam ne lii xale bu ne war nga ko bàyyi xel ndax la mu wax def ne mag ñi lab nañu ba pare xam nga ku lab lu ci des wax na ko kon yéen ndaw yi yéen a war a déglu nag li sëñ bi di wax ak mag ñu sàggan ñu mel ni ñun ci la ñu bokk di ñu gën cee jàjjeeku gën a defaraat suñu taxawaay ndax kat sëñ bi fi muy waxee kenn ku nekk am nga ci sa wàll moo xam ndax dégg nga ko walla déggaloo ko dégg-dégg bi nag moo des foofu la jafe-jafe bi nekk de ndax dama gëm ne nit du xam lu ko gaañ mukk di ko def waaye nag ñàkk xam walla ñàkk dégg-dégg mën na la pousser nga wax ko gannaaw loolu nag sëñ bi ni ma la ko doon waxee léegi sa njaboot gii sant naa leen gërëm naa leen ndax maag ñoom ñoo bokk koñ bi fii ñun ak seeni waajur lañu woon nag ndax seen waajur ak suñuy waajur la woon ñun ñi ñëw ànd ak ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk jamono suñu mag ñi suma mag bi ma bokkal ndey ak baay yàlla dafa dogaloon kenn ci waa kër gi seen ñoom ñaar nekkuñoo ñaar kenn lañu woon ndax xam naa si lu bare ndax ci seen kanam laa yaru woon ñii fi nekk nii tamit ñu nag ñoom benn lañu ñu ñaan yàlla loolu yal na law ci su njaboot gi ñu sàkku ci it nga def ci ñaan du bugguma jeexal wax ji tamit te santuma sëñ bi xam naa dina doy waar nag su ma ne sant sëñ bi ndax sëñ bi moom xëy na duut ku ñuy santee noonu sax waaye ku ñuy sàkku ñaan la waaye nag dafa am koo xam ne kii suy def lu mel nii fi nga dëkk amel nga ko cant ndax gëm naa ne leneen lu mu fi defoon lu dul nii it nit ñi fekk ko ci waaye nag dañuy sant yàlla ba nga xamee ne ci lii lañu indil ci suñu koñ bi fii ndax kat wax na ko de day desaat ci dégg-dégg bi joxe na fi ay màndarga ay nit ñoo xam ne nañu meloon am fu ñu àgg ñu def ci ñoom loo xam ne lii bañ fa génne bala ñoo yegg mel nañu neneen kon loolu mi ngi ci moom ndax lii wane ne mi ngi ci moom mooy ñii toog werantewu ma ne su fi fanaanoon yendu fi fanaanaat yendu it fii la ñuy fanaan yendu fi duñ fi jóg loolu nag du hasard dañ koo gis ci moom loolu nag moom itamit kam ñu fi waxal dëkk ca dëkk ba ci moom la ko jëlee kooku jëlee ko fa mu ko jëlee calala gi ba mu yegg sunu borom ñu ñaan yàlla yal na ko fi yàlla yàggal te mu ànd ak wér mu yàgg ñëw fii di ñu defal bés yu mel nii di ñu ñaanal ndax kat ci ñaan laay mujjee ndax dañuy ñaan jàmm ngeen ñaanal ñu jàmm yal nañu yàlla defal jàmm sànq bi ñëwee kër ga maa ngi leen di wax rekk la génn góor gu baax waxoon mu ne yàlla sunu boroom dafa bëri ay mbubb waaye menn mbubb rekk la ci am muy mbubb moo xam ne kum ko solal mën nga koo sol waaye mu dul mbubb moomu kum ko solal bu ci àndul dina metti ci yow trop ñu ne ko góor gi mbubb mi mooy lan mu ne jàmm jàmm rekk mooy loo xam ne mbubb sunu borom la te képp kum ko solal
nga attan ko waaye yeneen mbubb yi ci des kum ko solal te jàppalewu la pour nga sol ko dina jafe lool de ndax bu la joxee wéradi mbubbam la de su la si jàppalewul dootoo tal leneen de lu dul jàmm su la tegee mbub mi ñu naan fitna su ñëwee dootoo tal leneen lu dul jàmm kon nag sëñ bi foofu lay tëjee ngeen ñaanal ñu jàmm ci suñu koñ bi ñaanal ñu ko ci suñu dëkk bi ñaanal ñu ko suñu réew mi ndax soxla nañ ko fi jamono toll tey lépp lu nit ñaanal jàmm ndax bu ñu amee jàmm rek li ci des am nañu yaakaar yàlla ak mbaaxam mu jox ñu ko ñaan yàlla yal na la fi yàlla bàyyi nga yàgg jiite jotaay bi te ñun day wax dëgg yàlla sa njaboot gi la ma ci waxoon li tax ma waxee loolu commencé ko ci ki doon def conférence bi fii ba ci rakkam ay doomam wax dëgg yàlla koñ bii yàquñ fi dara de moom laa doon wax bi ma yeggee loolu laa doon wax ak sëñ bi waaye comme am naa occasion pour biral ko ma biral ko ndax suñu meloon neneen ci ñun suñ ko waxul it ñu sañ a noppi nag waaye nag wax dëgg yàlla suñu dëkk ak ñoom fii fitnaa luñ kenn de liñ leen xamee daal Pastef gëm li ñu nekk liggéey ñax dunde loolu de mën nañ koo seede ci ñoom te leer na ma ne it suñ ko seedee duñ mën nañ koo layal ëllëg li ci des nag mooy ab taalibe Thierno Yaya Ba moo doon wax ngeen jéggal ma ko nag xëy na sax jotaay bi mën na am laaju ko waaye ab taalibe dafa am nattu ci sëriñam ba tax na fu mu waxee ba yeggal te tudd ko dafay mel ni moom waxam dafa am lu ci des moo tax may mënaan ngeen jéggal ma ko ndax taalibe laa ci moom waaye nag dama jànge ci moom lu mel nii yàlla dafa ko defoon ci dëkk bi boole koog ñëpp mun naa wax ne waa kër Serigne Touba yi fi nekk ci dëkk bi gannaaw ñoom sëñ Basiiru ñi nga xam ne ñoo leen fi nekkaloon xamoon naa tuuti seen diggante yeneen kër yi ci des it am na lu ma ci xam ba nga xam ne moom lu mu dundoon yàlla la dundoon moo tax sa waxtaan bi ma déglu ko bu baax moo tax ma ne dégg moo am solo keppaaram xamoo fa kenn kudut taalibe ndax moom dafa bañoon sëriñ ba nanguwul ami taalibe bokki taalibe rek lay wax dafa jàpp ne moom ak i taalibeem ñoom ñëpp ay taalibe lañu ndax yàlla rek la leen woon nag wonul leen leneen moo tax nag képp ku ne yàlla rek ñun mën nañu ànd ak yow ak koo mën a doon nag ndax suñu keppaar ci loolu la ñu yaru ci loolu la ñu tàggat moom la ñuy dund yàlla xam na ko amul tànt buñ mënul dem amul fuñ mënta waxee it nag ndax duñ wax mukk lu génn yàlla ak yonent bi la ca des nag duma ca dugg ndax sëñ bi wax na ko booy wax daal da ngay wax li nga xam mais fay gaayee ne boo fa demul bu fa wax bu fa atte asalaamualeykum wa rahmatullah